mais Alaaji Souloukhou gisuma sama turandoo de Nicolas Jackson anamu. Jackson jéewul Ismaïla Sarr moo pointé. mais pourquoi loolu Papa Thiaw xamul dara boppam bu ndaw boobu. léegi sax xoolal match bi kenn du ko seetaan on va pas le suivre comme Jackson joué wul xaaral ma ñëw. mais kii ku mu yeb yow Jackson bu jéewul rek match bi kenn du ko seetaan. kii fu mu jëm yow Jackson foo yóbbu télé bi indil télé bi. indiwuma dara tous soo bëggee ma indi ko waxal Papa Thiaw mu dugal sama turandoo. waa nijaay yow Jackson yëf yóbbaate yi mu def pour lan la magum jëm bu toll ni yow di seetaan sama si mu débranché télé bi yóbbu ko. non père Jackson kay daf la yeb vraiment yëfu dof dëgg la def. doful de day dof-doflu rek maa ko gën a naan kaani fuuf dinaa ko wan ni man acide laay seulement man. déet nijaay jaru ko comme indi la sa télé rek bàyyi ko ak yàlla. bàyyi ak yàlla xalaatuma ko Dumbe man tollu ma fu may bàyyee nit ak yàlla de Jackson biiru maafe su ma ko tegee bët mu bàyyi àdduna. père xoolal man nga te àdduna amul solo bàyyil mu sedd rek garaawul. laajuma la yow tais-toi keroog bu la fi fekkoon télé bi du dem mais taxawaalu rek match Sénégal sax doo ko seetaanee seen kër sa wetu baay. ah mais père nag sama gars yi laay seetaanee match bi foofu ambiance bi entre bro dafay chill. xool ko mu naan chill yow bañ ma moytu rek yow Malick match Sénégal nga war a toog seen kër wéttali sa baay ngay taxawaalu rek naan ambiance. waa nijaay jox ma dépense bi man damay dem marché. Dumbe man dépense bi yoraguma ko de may ma tuuti am na ku ma war a dugalal xaalis. nijaay man mënu maa xaar ay dugal xaalis de moo ngi naaj nag defal lu gaaw. bonjour salaamaaleykum Alaaji Souloukhou. kuuru rof. Jackson biiru maafe tey di nga ma wax loo ma yabee yow. bul sonal sa bopp Jackson ndekki naa ba suur tey amul arrêt boo duggoon si poqataanu gaynde sax yow ma fekk la fa. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson biiru maafe. Jackson biiru maafe nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le tiaya de Souloukhou. yow caaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen tagara